mooy tapé sur la table du fi amee. Gis ngeen li bëri ay avocat tey am nañu ay procédures ci barreau tentative d' intimidation parce que kenn warul am sañ-sañ defal tumal suñu dans ce pays. Gis ngeen nit ñi nga xam ne sax dañ may faj natt bul buñ leen teg docteur yeeg sage femme yeeg nangam-nangam ku nekk woo nañ ko ci police ñii ñu defal leen bracelet électronique ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax nga xam deful dara du ñëw naa asalaamaaleykum waaleykum salaam noo tudd nga sant ñaata at nga am est ce que am nga ay antécédent diabète nangam-nangam mu bind foofu la yem tey ñu takkal ko bracelet électronique du kenn mosut a gis. Gis ngeen it suñuy militant niñ leen singale ci biir réew mi jamono ji may wax tembe am nañu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ci ay militant pastef yoo xam ne Macky Sall ak leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocié ci dara lu dul dëgg nag ku bind sax ñëw jàpp la. Gis ngeen it ni ñuy gaawantoo ci dossier yi yow ne nga dem nga première instance le 30 juge wax na li muy wax juge boobu d' accord ma atema ma profité wax ko d' accord ma atem d' abord agressé nañ ma feebar naa tëdd naa samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux mu ne du ko jël loolu pour lan. Ñaareel bi li mu def mooy li tubaab bi wax coupé la poire en deux ah ñee ne xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mun a nekk candidat du ma leen jox 3 mois waaye il faut ma seetal leen dara man bëgg ni noonu la ñuy attee sooy attee bu waa ji defee contact bu def mbay yàlla xam na ni defuma kon def condamnation 200 millions depuis quand la ñu mos a gis diffamation ñu daan di 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mos a gisee ñoom ñu naan ay juge pastef laag nangam-nangam man de xawma ko mosuma koo gis njox daa nag ni juge bu sérieux la peut être dossier bi di sonn ci pression mais bu jàpp ni daa nañ jugement bi def. Gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité nekk candidat ñu bëri biñ leen ne lire leen ne alhamdulilah tant que nekk na candidat rek ñu naan man mun naa fay 200 millions fukki dërëm du ma ko fay waaji fukki dërëm du ma ko fay waaji bu yeboo mu toog foofu diggante kon d' accord ma ak jugement bi je le dis ne premier dossier ba ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16 ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis ñetti at ñeenti at ñi ngi chambre criminelle di xaar woowuñu leen ñu ne ko tey foo ñu faw ñu woo Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni dossier yi ñu gën a sakkane dina am benn boo xam ne bu ne rek sëriñ nangu nañu Macky Sall man li ma dal yëpp Sénégal la ma bëgg Sénégal la ma ko dal man li ma dal yëpp Sénégal la amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jar na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sa moom ëllëg yow yaa ko war a jëkk a sàmmal sa bopp lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankar di wax keneen ak keneen Macky Sall tànk yooyu la nekk beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko sénégalais yi mooy le 16 biñ ma attaqué dama leen ne dañ ma doon essayé faagaagal dañ ma doon essayé rey cool yi bëri woon na lool waaye man mi nekkoon ci biir oto bi lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu bët gisatul mënatoo noyyi biir di daw ci saasa man xamoon naan dañ ma doon bugg a rey man xamoon naa ko léegi nag yónnee nañu ba am analyse analyse yi dikk na te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu produit la boo xam ne
buñ ko soti mën nga dé ci sasa lol jéxal na wax ji lén li ñi wax yépp waw fu mu jëlé produit est ce que dañoo def scellé normalement kan mo yobbu yéré bi ak nangam amul solo ndax yéré ba fa ma nek ci laboratoire ma nga fa ba légui sa suñu commencé une procédure judiciaire ko bëgga dem fofu so bëggé def contre expertise wala lo bëgg di fekk yéré bi ndax yéré bi fi yépp la soté ko won ak ci mag donc affaire bi dess na fa ma nga fa bëri sans compter li nekkon ci li dal di tissone ci maître Clélor Sirili donc ñun am nañu suñu échantillon tayit mo fatali ko li ma waxat ñima bëggoon ray japp nañ suñu benn xalé bu ñu wax Yargasi nga xamné bëgg na ma fu bëgg yem kuma gis may dem aéroport mom ngay gis mu ne sama gannaaw kuma gis may daw lélé mom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi Abdou Karim Diop dem japp koku naan mom mo doon essayer ray waji mom mo gëna yomb ci ray ma ke ki mu japp kon bi mbir mi di am heureusement film vidéo yaangi fiñu téé bir auto bi man ma fa néwon Guy Mari Sagna Zack mi don dawal ak natou mboj mi néwon ci gannaaw maître Clélor Sirili ben instant la ñew di ubbi pour xëc mu tombé so génné ñooñu ñi waron auto bi yépp alkati la bobu dakk na ñepp bañu sori vidéo yaangi fi te produit bi tam nenañu produit bi lu alkati di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xex ak nit kon kay lool lerna produit bobu so demone ci marché do ko fi am soko commandé won dañ lay jël ci ñom rek ko mëna yor kon ma wax ni ma ngi confirmer ni dañ ma doon essayer fagagal te liñ ci wara def ñu koy def ndax avocat yi tay paré nañu document bi ñu wara commencer liggéey wala biñu wara déposer fiñuy déposer te li yépp nak dafa am lu mu jur lu bëri waxna ko fi ci nasaran bi lolu amé ba légui man duma kuma xam xam ni man duma joytu man duma daw di séti ay kilifa nan len wax len ci wala japp len ci man dama gëm yalla lu am ma dékku ko non lama yalla bindé kon suma démé ba wax xam len ni lu am la bi mbir mi amé ba légui amna lu muy yaq ci sama santé man xamna ko ñi ngi forcer rek di dox té dinañ continuer dox nak ba kérok ñu yegg fiñu wara yegg parce que suñu engagement la ci katanu yalla à part analyse amna ay IRM yuñ def yo xamné la ca feñ ci walu cerveau médecin bi dafa bind né ma il faut nga genn dem fo xamné sen xarala ci walu pac egg na fo xamné dinañ mëna gëna xotal analyse parce que xamuñu ndax lu dangereux wala lu dangereux waye waru won nek fi mu nek ni lool mom lu wër la may wax sénégalais yi nak ni ñun dañu jël engagement parce que dañu bëgg réew dañu japp ni li ñuy duggal aljana ëlëk ciona giñ doon daj ngir suñu réew la ñun loolu lañu gëm ñoo ngi gor gorlu ci lepp lu yalla santane waye japp nañ ni peut-être yalla lim ñuy gëna roussé moy la nga doon daj ngir sa askan bax motax dara mënu ñoo dello gannaaw ñom su doon dañoo yem rek ci dima lor ñu né waaw baxna ba légui waye man nuñu mune ubbil ma dossier yidul jeex ab sa ndax sax bu rombon fi ne sonko ma xelu ñu ubbi dossier ba pare man suma déposer plainte duñ ko traiter ma ngi fateliku depuis 2016 sama radiation bima Macky Sall di dakk fonction publique te teggu ko fenn ñu bañ ne duma and ak samay avocat ma suis cour suprême mu bañ dakk ko 2018 ñu faat suñu jigen bobu Mariama Sagna ba tay ba sax justice teggu ci ben acte bu ñu mëna né li la 20 août 2000 4 mai 2018 ma tok ba gis lu graw ci alalu rew mi 94 milliards yo xamné dañ ko doon for ma jël sama responsabilité en tant que citoyen waye jël sama responsabilité tam en tant que député dal di bind justice heureusement bindale off nak
of na genn na rapportam bané Ousmane Sonko limu wax yeb deug la té dama bëgg ngeen ubbi ay poursuite contre XYZ ba tay ji ma wax ak yeen procureur bi yor lamiñam di wax nan suba day wax ci cocktail ak xawma lan bañ na né du la lool 94 milliards buñuy tudd ma jëlat même dossier bi né procureur bu ko traité le 20 août 2019 mo yob ko ci doyen des juges mune ma ah li nga wax dé du mané amul dé waye nak du yow ya ko wara dénoncer so rombon légui kër jambour gis ab satch bu teub di satch yow amo droit né wup satché lool la procureur wax ki doyen des juges m'a déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso. M'a encore déposé procureur général près de la cour d'appel. Parce que ñom fof nga leen mëna déposer plainte. Ci complot bi mu bok ba tay ba sank dara. M'a déposé ko groupe ñi doon comploter yépp, Mamour Diallo ñi mu andal ak yépp, janvier 2023. Ba tay ba sank ken tuddu ko. Serigne Bassirou Gueye bi nga xamné mo dem modifier rapport bi. Muy lu graw ci liguey magistrat. Ma dem igage à cour suprême déposer ko fa ba légui dara biko procureur Ousmane Diagne commencé bëgg traiter Macky Sall da ko fa jëlé yobbu ko fenen ma déposer une plainte contre maître Elhadj Diouf ci ay wax yu ñaaw ay saga ak yenen def ko ci bâtonnier def ko ci parquet général ba tay ji traiter wuñu dossier bobu Ibrahim Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhum bi nga xamné yone mayna ma 1 mois ñom sama 1 mois jéxul ñu enrôler dossier bi ma déposer plainte contre auprès du parquet général procureur général près la cour suprême le 12 avril 2023 ba légui waxu ñu ci ñu ray suñu ndaw fuk ak ñent au mois de mars 2021 nguur gi néwon day ubbi enquête ba tay ji enquête ñu defu ñu dara juin 2022 ñu rayal ñu ñaari nit Mars 2023 ñu réel ñu kenn ba légui justice né na yonam néwu ci kon li lepp nak bu dajé nga bolé ko ak lima ñëk wax man dama japp ni lima waron def pour woné ni respecté na suñu justice def nako wayé sa suñu lima justice fayé moy respecté wuma fi lék Macky Sall nga leen nane fexé leen ba faagaak la mako dinañ ko def motax mané nak jot na ku nekk jël responsabilité man kuma respecté wul duma la respecté té bis ni ki tay dina dor campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi moy nanguluma ko cër gi mu jox bopam ku nek na jël responsabilité man luma ci gobé gar ko parce que nak dafa am fu mbiri di yem waye nak nima bëgg wax kenn ku ne moy ku yaakar ni mën nga dëkk ci lor nit ñi ba paré yow nga mucc ci ndax nga sa bop ko yaakar ni mën nga dëkk ci lor nit ñi ci luddul dëgg ñu garantir na leen dañ la protéger armée yépp ngi sa gannaaw mën nga tëdd nelaw nañ la jox alal nañ la jox li ndax nga sa bop dé bu ñu bëggé réew mi am jamm nañ ko mayanté man dama yor njabot ni ñëpp lima daj ci ñaari at yi néw na Sénégal bo xam sénégalais bo xam buñ ko téggon ci kawm du nax say bu yagg waye ma nanguko parce que lima gëm motax mais nak lo gis amna limite te fofu lañ ci toll ñaarel bi nga xamne bëgg na ko waxit moy liñu wowe dialogue politique moy waxtaan bi nga xamne nenañu Macky Sall woté nako lama ci